alhamdulillah ñu ngi sant yàlla bu baax ci xéwal ak islam waaye ci xéwal ak iman ci xéwal ak ihsan yéen a ngi déglu Imam Saïd Seck ci seen chaîne Google Baye noppal la ci ngir ne bari na ñoo xam ne nii doomu aadama la comme ñun waaye yàlla defulul leen tawfiq bañ mën a gëm yàlla ba topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye war nañu doole sant yàlla tum bari na ñuy mbubboo ne ay jullit lañ waaye yàlla mayut leen sens bañ mën a pratiquer rawatina nag koor gii ñu nekk te benn ngant nekkut ci moom bu la yàlla mayee tawfiq ba yàlla digle ngay def loo rek jàmbi war na ci doole sant yàlla amaa nag yàlla nangu naam nangut kooku yow sa yoon nekku ci kooku moom yàlla la waaye yow jàmbi li la war mooy li yàlla digle def ko nam digle lim tere bàyyil comme nom tere yàlla nangoog ñàkk a nangu kooku moom ci yàlla la koor gaa ngi dem ak i ngëneel yu foor ak i xéwalam bu ñun ñu bari bu ñu yàlla wanoon lim làq ci koor ci ay ngëneel ki tiraanga danañ ngéeju lool bu mu jeex ngir ne li ci yàlla làq te lépp nekk sens ñeexal ñu moo tax yàlla dig ñi ci nekk ko woor amaan na yàlla defal la taqwa te mooy résultat koor te mooy li gën ci la yàlla di may jàmbi mooy ragal yàlla ñu ngi ci ay guddi yu barke fukki yu njëkk yi paase na ya ca topp paase na ñu ngi ci yu mujj yi wax nañ ci ay ngëneel yu bari waaye li ci gën a foorati mooy laylatul qadri nga xam ne yàlla da koo jël ndëxañ ko ci weer bi waaye yonentu siteel ñi ne bu ngeen koy dàkk leen ko ci fukki yu mujj ya bu desee juróom-ñeenti fan bu desee juróom-ñaari fan bu desee juróomi fan bu desee ñetti fan mooy fan yu tool yi ca guddi yu mujj yi muy nag loo xam ne ni yàllaa ko may xeetab yonent sallallahu alayhi wa sallam te ku dul xeetab yonent amoo sens bu mel noonu moo tax neen ko fuglu ànd ak dolli suñuy yitte waaye ànd ak dolli jublu yàlla ànd ak dolli bàyyi xel yàlla waaye ànd ak dolli bàyyi xel ñu ni neen ci suñu biir moo tax jaamu yàlla ñaar rekk la li la war ci digganteeg sa borom matal ko wala nga def ca kem lang ca man li la war sa digganteeg sa morom matal ko wala nga góorgóorlu ci kem sa kàttan ñaar yëpp neen fexe màng ko ci guddi yi mooy neen jublu yàlla jël sunu jëmm yi jox ko yàlla jël sunu alal yi jox ko yàlla mooy jox ko ay jaamam te ku ko jox ay jaamam yàlla rekk nga ko joxoo ko ku dul moom waaye ñi fàttalitum ne am na lu ci am mooy zakatul fitri te mooy muuram koor ni ko islaam jàngale mooy war na jëmm ju nekk bu fekkee man na ko te ñàkk koo man sax ni ko téeri jàngale fi ne yaakaar naa ñëpp man nañ ko bëggal baay rek noppal la ci seen njëriñ fi dunya wal aaxira rek moo ko ñor si lay tax ñëpp nañ ci def it war na bépp jullit waaye te bu fekkee yaay njaboote ña nga njaboote ku ci manut yaa koy defal ku ci man wàcc na la ci lan lañ koy joxe li ëpp lu ñuy dundee ci sunu réew mën naa am kon mu doon ceeb mën naa am mu doon dugub waaye ku ko génne tum ci xaalis mu baax lool wala mu gën lool ndax ki nga koy jox amaan na dana ko mujj tasarruf ko soppatu ko dem jaay ko yittewoo xaalis bi te islaam li tax mu andil ñi zakatul fitri te mooy muuram koor buntu la pour solidarité ñu ne neen ci suñu biir ndax bisu korite bisu feet la yàlla nag bëgg ñun ñëpp ñu bokk ko feetoo nga xam ne ni ñun ñëpp danañ dimbalante ki ñàkkoon sax du ko yëg ndax jox nañ ko loo xam ne ni dana doy walis muy génn di dem di wuti
loolu mooy elle bi moo tax war nañu cee gaaw bu baax jox ko ñu ko yelloo nga xam ne bis bi duñ génn dem di wuti luñ def ci seen poos wala luñ defal njaboot ci ndax bisu feet la bu fekkee ne nag ci lu ñuy dundee la bopp bu nekk war naa génn 2 kilo imma mu nekk dugub wala mu nekk ceeb boo demee ci lëj na bu Tuuba bi def nañ ci njàngat lu am solo ñu ne bopp bu nekk war naa génn 2 kilo ak 25 grammes buñ ko totalee na xool ko ci xaalis mu nekk bopp bu nekk 1000 francs ndax ceeb dafa yokk mu ngi 450 25 grammes yi fois 2 mu jox la 50 grammes mën naa doon 100 francs moo tax bopp bu nekk na génne 1000 francs bu fekkee xaalis la koy génne bopp bu nekk 1000 francs la koy génne bu fekkee ne nag ci ceeb nga koy génne ñaari kilo ya nga mii noonu baax na waaye boo ci mën a yokk 25 grammes mu gën a baaxat ndax saa lañ jàngale nattukaay bi nag ñim yitteel muy borom xam-xam yim yitteel bañ ciy def seen yitte luñ ciy wax rek loolu la ñuy jàpp ndax loolu mooy seen domaine mbir mu nekk jox ko ñi ko moom kon ñi bokk ci def yitte bu baax te nag ku ko man ku nekk defoo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne koor dañ koy aj muallaq lu ñuy aj la ci asamaan fekk génnewoo muuram koor duñ ko wàcc kon jëf ji nga jëfoon ci koor gi mooy xiifaka mar bi sarax gi naafile jàng alquran bi teew ci jataayu diine ak mbaax gi nga defoon ci koor lépp dañ la koy gardeel am fiñ ko stocké fekk génnewoo muuram koor yàlla du recevoir jëf jooju li nga daj nag ci koor gi loolu warul ko mën a yàqal kon ñu yokk ci yitte bu baax ngëneel li ci nekk bëri na lool waaye bokk na ci tegtal luñ la wax rek muy ak taawun mooy dimbalante te islaam buntab dimbalante doo ko fekk ci lu dul islaam moo waral azaka moo waral dimbalante yonent sax sallallahu alayhi wa sallam daan na def bu julliwaan fajar geesu xool nit ñi ku manki mu laaj ci ana diw buñ ne dafa wéré di balaa jee ko si jàkk ji këram lay jaar xool ko bu fekkee toll na wéré di boo xam ne amut moyen yu mu ko mën a fajee boppam njabootam mënuñ ko mu woo ci saxaaba yi ñu dimbalante ku nekk def loxoom islaam noonu la gisee moo tax buntab muuram koor buntab dimbalante la ana ban heure lañ ko war a génne bu la neexee commencé tey ba baa ñi demee sa julleekaay ba bu la neexee commencé tey borom xam-xam yi wax nañ ci moo tax bu la neexee commencé tey ba baa ngay demee si julleekaay ba fexeel nag nga def góorgóorlu ba boo xëyee ñu ne tey la korite balaa ngay dem sa julleekaay ba nga génne ko loo yéex balaa ngay dem na nga ko génne wala balaa ñuy julli bu fekkee ne nag génne woo ko bañ julli ba pare taxul mu wàcce la ci boo ko amee waaye boo ko defee sarax la nekkatul zakatul fitri mais atteb sarax lañ la koy jox moo tax nañ ci yokk yitte bu baax defee ni ñu yonantu digalee ku ko def am yaakaar ci yàlla waaye ku defee ni nga bëggee amoo sañ-sañ am yaakaar ci yàlla ndax defoo ni mu gërëmee te jaamu yàlla ku nekk xam na ne tey boo doon julli jëblu xarfu nii julli 2 rakaa rukon sujjóot jàng comme ni ñu jullee julli googu def nga ko nañ bëggee de waaye reconnaître ko lu tax dangaa defee nu yàlla gërëmut ni yàlla gërëm mooy booy julli rek nga jublu penk noonu la gërëmee boo rukoonee sujjóot def ni mu waree kii jublu neneen def kenn noonu du tax yàlla nangul ko ndax ni mu bëggee la defeewu moo tax jaamu yàlla ni yàlla bëggee ngay defee walis yow ni nga bëggee kon neen yokk suñu yitte jéem a taxaw ci muuram koor mi nee naa ku koy génne ci xaalis bopp bu nekk 1000 francs la ku koy génne ci ceeb na nga def 2 kilo boo ci mënee yokk 25 grammes mu gën a baax buy dugub tum 2 kilo boo ci mënee yokk 25 grammes mu gën a baax bu fekkee ne tum la ngay dundee nekkul lu dul loolu génne ko ca la ngay dundee tum loolu la islaam wax shariat islam loolu la ñu rëddal waaye tum ñu fuglu bis yi buñ nekk ñuy tayal am na ci ñooñu ci ñun ñoo xam ne bu koor gi déparé ñu góore lool
waaye nuy koor gi gën a demee sàpp yi di gën a puus bu koor gi déparé ñu góore lool buñ demee bañ feetu ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ñu ci bëri ñoom wari na ñi sant Géey ñëpp dañuy wari jàpp nañ ne koor gi foofu la yem neen fexe yokk suñu yitte ba baa ñu gisee weer atte weer ci gis bu ci kenn yóbbaale kenn waaye ñëpp nañ yóbbaale tum ku mu ci ñun islaam nim jàngale ci seen tum weer mooy ñaari woy mandu buñ ko gisee ñëpp a war a woor ñaari woy mandu buñ ko gisee ñëpp a war a wari wala sax mbooloo ñoo ko gis mbooloo bu ko xasee gis seetatuñ mbooloo mi mandu nañ wala manduwuñ ñëppay wari waaye mbooloo mi buñ ko gisee ñëppay woor kon neen fexe tinkeeku ci yi ñuy wax ne kër diw sàngam gis nañ ko nangam déclaré nañ nangam déclaré nañ loolu amul ci islaam li mu wax suumu li ru'yatihi wa aftaru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu beneen bi ne fa atimmu sallallahu alayhi wa sallam nee na woor leen bu ngeen gisee weer woori leen bu ngeen gisee weer bu fekkee dafa mat ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ñu xool gisuñ lu tax yonentu nee na dafa niis mu ne matal leen fanweer att bi loolu rek la jarul wax di wari na kon damay wari diw wariwut du ma wari loolu xuraafaat la waaye du islaam ak koo diw moo mën a wax nag yàlla wàcci wut ci moom sariatul islam yonentu la yàlla yónni ci ñun lii la wax suumu li ru'yatihi wa aftaru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu kon yi ñuy def naan kër diw sàngam gis nañ ko ñee gisaguñ ko Sénégal loolu aada la waaye du diine yal na yàlla dimbalañ rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعريا واكشف عنا من البلاء ما لا يكسب غيرك إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. Merci de vous abonner sur la chaîne YouTube Begal by Rek Nopalou officiel et activer la cloche de notification pour ne pas rater nos prochaines publications.